اللهم صل على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى. الحمد لله القائل في محكم كتابه لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. وصلى الله على خير خلقه محمد صلى الله عليه وآله وصلي على العترة الطاهرة أهل بيت النبوة حجج الله على خلقه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وآل محمد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. يقول الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. اللهم صل على محمد وآل محمد. الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم كتابه: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. وقال تعالى في آية أخرى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وصلي اللهم على الخائل المصطفى محمد: خيركم خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي. مكي gannaaw buñu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci sang sang yi muhammadin sallallahu alayhi wa ali dañu ñew rek ci suñu khutba bi di sof ci khutba bi nga xamni moko jitu won ci aljuma ji passé waxon nañ ci ne suñu yonentibi muhammadin sallallahu alayhi wa ali ak njabotam jangale nañ ci lu bare bare ci solo su sey am sey solo su mu am ba jottone nañ fi wax ne ci njangale seeni njangale neena ki nga xamne célibataire la ta meuna sey te seyul mo xam gor la wala jigen bu julle ben rakka mu ngi tolok 70 rakka yo xamne kako julli dafa nek ko xamne mom mu ngi sey ci sunu khutba bi tay bon solo si ñin ñep xamnañ ko xamnañ solo si nga xamne mom la sey am legi kay problème bi am moy bu fekke ne sunu borom subhanahu wa ta'ala dogal na am gi meuna nek parce que mom mo defer goor ak jigen kenn ku nek mu am numu le terele bon mom terel na disposition yep pour sey meuna nek sang sangi muhammadin sallallahu alaihi wa alihi ak njabot gi jangale nañ li nga xamantene mom lañu warona def pour sey bobu am teyu te mu yombo bon bu fekke problème dafa am manam ak jafé jafé dafa am bon war nañu xoli jafé jafé yi fan la amé ndax lu ci yalla mom ndax mom mi nga xamne moy tirel disposition yi def nako ba pare budé ci yonent bi itam jangale na la nga xamantene mom lañu waron defé waxon nañ ko ci sunu khutba bi wess ni amna ci lo xamne
kakoy def xeyna bëgg liberté la bëgg parce que bëggul leen lu ko teunk mën na am jikko yamuy wër mom la gisul waxon nañu tém né imamuna as-sadiq salamullahi alayhi néna kuy wër di pour nga and ak ko xamné amul ben sik néna du won néwuma do am waye dina néw ndax ñi nga xamné amuñu ben sik xeyna duñu bare bare gu tollu nonu bon am nak ay galankor yu bare yo xamné mo ci tax beut sey bi nam warona amé duko amé waxon nañ ji tam ki nga xamné xeyna dafa am ben mauvaise experience bu mo am ci sey ba bëggu ci déllu mo xam goor la wala jigen la yoy mbokk yi dañ ci tuddu dañuy tuddi yenn rek ci yoy nga xamné xeyna buñu ko déféré sey bi dana nek lu yomb bokk na ci relation bi jabar ak jëkër ñaar ñi sey relation biñu am leg leg interprétation biñ koy jox man lay nek interprétation bo xamné baxul sunu borom subhanahu wa ta'ala day wax nan ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'din batu qawwam la utiliser qama yaqumu qiyaman wa qawaman firyud musaytiran 'ala mar'a mokoy dominer wala mokoy yaqudu mokoy guider wala mokoy defna qawwamuna la wax qawwamun moy taxaw ay mbiram mo xam qama yaqumu la sadi gor gi mom mo am devoir pour taxawu jigen ji mo xam ci côté matériel la comme di côté moral mom moy ki nga xamne moko ta wara taxaw motax mo individualiser bat qawamun indi wut benen bat du domination c'est pas une domination mais limu don moy mo wara taxaw ñin nak malheureusement lu gëna bari ci ñin dañu japp ne ndax jigen ji mom bu xasse ba ñew day melni ab otage bo xamne dang ko japp nga xamne lu nekk nga koy def loolu dem ñaare am man nga ci dundu bo xamne bo ci joge ko man na am bo ci pour nga dugg ci benen problème lay nek bon deggine bobu itam fi ñu fokk ñu jëfëndé ko xamné ñun lepp ñoko wara defal jigen xam nga bo né sax togg ak jox mu naan ak ndox mi ngay naan ak yoy yep ñun dañ japp né bu lako defal nga japp né aduna dukina alors que mom mi dañ ko ñaax pour mu def ko dañ ko ñaax mom jigen ji pour mu ma préparer ko mais du devoir bo xamné mom moko wara def mais ñun malheureusement lu gëna bare légui duñ da xamé li nga xamné privé yaalla da la koy privilégier parce que Zahraoul Kubra mi nga xamné mom lañu nekk ci ay fanam da ko daan def waye Imam Ali da ci daan japp Imam Ali da ko daan debbal bu doon tay nga né da ko daan debbal nokos du nokos lañ koy xam da ko daan debbal nokos da ko daan demal marché da ko daan balel da ko daan defal lu nekk da daan japplanté ak mom ci biir ak ci biti ñun nak dañ japp ne rek ap otage lañ am bo xamne luñu neex ñi def ko lolu tam erreur la bo xamne man nay tax ba nit ki du xam du nam waron defé du ko defé benen bi bok na ci muy ak dal yonnati bi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi dañ ko laaj yu bare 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 ndax lolu julit dana ko def mune dedet mune waw da nek julit bu katchore rek fe nak def xawma yenen yi mu def ma bañ ko laaj ne ko fen dañ fen mom julit du ko def waye téréwut bok na ci yamu daganal fen digenti jabar ak jëkër bo xamné day défer waye mu togg tay kané ci baré wala xorom ci baré nga ni ko teul ci digg nit ñi ni ko yow sax ki bi kenn mënu ko lek goné yek mag nit ñepp da dégg man wa'aza aqahu sirran faqad zanahu wa man wa'aza aqahu alaniyatan faqad shanahu loolu sang bi wax nit ki boko corriger ci bir mbol ci mom rek neena koku mom corriger ngoko defere ngoko jikom dina bax waye boko corriger ci bir mbolo mi mune day rebelew bon lolou yep defenaane lu jara bakal donc dal gi dafa am dang koy wax ne ko mayow kana alibaba nga jangé mu contane bu ngeen deye ba ci bir ngeen ko kana soxorom ci dila ko wëric boko waxe rek ëlëg dina xam num koy doxale waye dik lu la neex nga wax lolu tam defenaane sunu problème la motax ahlul bayt sallallahu alayhi wa sallam dañ dan encourager nit ñi dañ dan sawarlo nit ñi pour ñi sey dan nañ ko def ba gënné seen alal ñom ñaar ño xamne dañu wara sey nga wax ko mu indi la ay problème ñi ak nalé leg leg mu na la demal kër diw nga ne ko yëneenti bi mo ne se dom ji nangam nga maymako jabar wala mu guenne dara joxe ko lolou a'imma islamu lahi alayhim yamitam non lañ ko dan doxale bon lolou luñu wara
liñu wara xam la motax imam munajjah farim ni muhammad as-sadiq sallallahu alayhi wa sallam neena bok na ci barkib si yombal jigen ji di yombal dunduba way gor gi itam lam man mu do ko def benen hadith bo xamne sang bi mo koy wax neena bok na ci la nga xamne moy sey yegen moy cian ak li nga xamne mo ci aju lo xamne day yomb malheureusement nak ñin malheureusement ñin li xawta yi te xam nga ñin suñu problème moy dañu mëna top ndor te dañu faible itam sa da ngay gis ben way tak jabar joxe cian 1 million yow bëgg yu doob legi 1 million ma so koy lak wala 500 000 ma so koy am mais tu es obligé nga dem pour défaire lolu parce que da ngay top ndor problème la indi lolu meuna indi nga dem sacc meuna indi nga liggey lu jaadul meuna indi nga dugg ci gaali japp ne ku dugg ci gaali ce problème du bax meuna indi nga dem nicaragua jaar ci alu mexique bi ba ngay dik bandi fek la fa ray la ainsi de suite yoy yeb meuna ci nek donc war nañu corriger wat encore sunu comportement te nit ñi am nak sunu fulay bop waye lo samba def rek demba dem neena fokk bu def ko lolu tam defena ne problème la bo xamne liñu indi ñaaral bi moy état bi mais dafa am ay loi yo xamne dafa régir na lañ wara také jabar mais yé ni ngi ko appliquer budé dafa am luñ ci romb ñi déferat ko man da waxane xew yi li ngay gis ñi tudd batterie batterie mais lolu bu ko loi bu ko téré amé dañ ko wara téré bu ko amul dañu wara créer loi bu ko téré yalla bu téré li yenn jëf yi ñi da ko jëf surtout lu démé ni wuré moy leteré ak yi démé nonu c'est parce que effort bo xamné du jur du produire dara mom lay bay am nga am du yomb bo xamné du produire dara mom la sunu borom subhanahu wa ta'ala di bay légui rek yow nga jël xaliss bo xamné ñepp ko bok parce que xaliss du momelu kenn momelu ñepp la nga jël ko nak ñew da batéré da kër sané ko sanni mané lolu bu loi amé war nañ koy appliquer bu loi amul war nañ koy def mu deñ fi mu jeex fi tak tañu appliquer loi yi pour sey bi neul lu bare bare nit ñi da ci dugg ci ay njaaxum ñin ñoko defal suñu bop te lolu defé na né luñu wara sédda ragal da nay tax ba nit ki du ci dugg awuma dara sang bi neena muhammadin sallallahu alaihi wa ali neena ku ñak te bëgg am dara neena na nga tak jabar da nga sey faltamisul rizqa bin nikah kama qala sallallahu alayhi wa ali ba lol la defena ne war nañ ko set xew yu bare yi ci yet dañ koy xewal dem makka dañ koy xewal waye nak na yem ci fo xamne fofu la wara yem bu fa yemut dañ ko wara arreter donc lolou defena ne yeneen yi nga xamantene itam da lay galankor sey mbok yi te ñoko fi créer suñu bop asma'un samaytum wa antum wa ba'akum ma anzalallahu biha min sultan moy set ki pel la ke le sarahu le la ki ñine ñeño la ke le nangam la yoyu nga xamne suñu mbirum bop la nak ñoko créer de te man damay ragal buñu deme ci yalla mune ñu lutax ngeen ku len ko sante problème lañuy am parce ñoko créer suñu bop ñoko créer de dara du ci julit kan moy nawlem moy ki nga xamni julit la ni mom yonenti bi sallallahu alaihi wa alihi critère yamu indi won dafa waxone bu ngeen gisse gor gu xamne naw ngeen dinam ak jikom bu len ñane jabar may len koko ñi nak ñi duggal ci yenen affaire yu xamne ken xamut yumda te sunu mbirum bop dong la waye yalla yonam neeku ci nak mune ko jigen gor gi dana tak jabar parce que dafa gis mu rafet dafa gis mu am diina dafa gis ñine da bok ci yakh bu reuy na la gor go doon wax yakh bu reuy mune mom aw yer rek ci bax nak wala ab gop mu tak ko neena way ko ci jël kudul ko am diina door nga sa loxo ci ek moy bo deme touti tar ba doto ko gisati ban defé na né loolu tam war nañ ko delu wat ci set aada yu bax ya nga xamné da na am ndax aada lepp lu bax lu nek diina la waye lepp lo xamne safan la lolou tam dañu xamne ade yoy baxul waye ade ya baxone dañ ko wara delu ci wat di yombal sey di ci dox diko di suturalante ma ngi fatale ko ben maire bo xamne leg leg da dan dem tol fa li ci sunu dekk ba
leleg bu fekente ne borom keur gi amul amul lu mu lek day xaar ba becc mu gaddu bol bi mu melni dara ci nek mur ko ba mu bax mu jim ci Allah ba ku ko seen fakk ne mu ngeek dara ta amul dara sudurante dafa bax hunna libasun lakum wa antum libasun lahun donc suturalante dafa bax waye lo xam mu ngi ci mbedd mi lo amut ñepp yekko lolu baxul ci geen waye itam ku nay baxul imam ali sallallahu alaihi wa sallam da koy wax même ci malik ashar mu ngi koy wax nay baxul li nga am ki ci priorité moy wa keur gi jox ko ko motax yoon di binaane khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli ki ci gën ci yeen moy ki gën ci njabotam man nak ma gën ci yeen ndax mom dencelu njabotam dara subhanahu wa ta'ala yoyu ak yeneen yi nga xamantene war nañu jangat ñin ñepp dund fatimatu zahra nga xamne bu ko neexon tay moy seul couple bi nga xamne moy couple bu am infaillibilité parfaite moy imam ali ak fatimatu zahra infaillibilité parfaite couple bobu dong moko am ci edina nga xamne bu ko neexon mu ne ko jebal uwot sopekul or bu ko neexon mu ne ko ngalawli sopekul jama lu ko neex mu wax ko mu am lu mu kun fayekun yondib mako wax mo ne fatima yalla day d'accord ci lepp lo xamantene fatima d'accord na ca bon bu ko non tabax bi sopekul tay legui or mu sopeku te pourtant dafa don sutural jeukeram di def lenn lepp lo xamantene man nako da ko dan def imam ali sallallahu alaihi wasallam ali da wax nan buma demone guerre te xamne mo don jambari fak te digi neena buma demane guerre ak lu mu metti metti buma delu ci waté ci keur gi ba gis fatima mu japp ma di ma di fom bu tanki di def ni di def na day melni bama judo ba legi masumaay taxaw ci champ de guerre lol moy deug donc il faut ñu delu wat ci gannaaw nangu wat sey yi deferat digeenti yi ba wax deug yalla gënti ba lu bare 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 nga xamne ay problème la te noko créer suñu bop ci sunu société bi parce que lu am ci couple bi rek day répercuter ci personne bi d'abord day répercuter ci ñi nga xamantene ñom ñoy askan bi ndax askan kat nekul lu du kër gu mag do nga lay firi bon bu kër yi baxul bu nit ñi baxul bu yaakar mu ko ne lolu dekk bi dina bax ta alcorane mo ñu wax ne yalla du soppi sen situation lu du da ngeen soppi nañ ngeen gisé jëmele ko ci lu bax la inna la la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ñi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu defer suñu mbir ci bir ak ci biti defer suñu jikko soppi suñu gisine jëm ko ci la gëna bax def ñi ñi bëggante fonkante soppante def ñi ñi xam yalla ak yoonentum bëgg wa kërëm top leen sey ci yalla ak yoonentum ko wa kërëm jeex ñom tak te dund sey lepp dund allahumma ahyina hayata muhammadin wa ali muhammad wa amitna mamata muhammadin wa ali muhammad ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما رب هب لي من لدنك ذرية طيبة انك سميع الدعاء رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين برحمتك يا ارحم الراحمين وصل اللهم على محمد وال محمد اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم اقم الصلاة ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله الاكبر والله يعلم ما تصنعون